Nana série en plus ñu fekk fi ay moromu artiste am fekk nañ fi Awo Awo bi ñu ngi lay ziar Awo Bandi. maa ngi lay ziar di ziar Sénégal yëpp di ziar mbokku taalibe yëpp di ziar ki nga xam ne nii tey moo waral tool moo waral bés bi muy Soukay sama chéri mais en dehors Soukay Nabou Leye sama nit sama xarit donc ñu ngi waaw ñu ngi lay fay mais est-ce que mën nga ñëw un tout petit peu si sa relation ak Soukay na lan nga ñu mën a wax ci moom. bon Soukay li ma mën a wax ci moom mooy li ma mën a wax ci Pape Demba mooy li ma mën a wax ci jour. waaw ragal Pape Demba rek la waaw loolu juste exemple la rek donc Soukay sama xarit la wax na ko ci projet bi lañu soog a xamante malgré dañ doon séenante nii rek mais ci projet bi la yàlla def ñu xamante mu nekk nit ku dal comme taalibe nit koo xamante ni nit kese la ndax yàlla daf ñoo natt boole ñu loo xamante ni dañ ko bokk te mënuñu koo séntu tey boo gisee ñaar ñi soog a ñëw nii sax da nga xam ne lépp dëgg la moom Serigne Saliou moo nekk suñu moom jeextaat waaw te loolu moom boole dëgg la culture boole nañu mais Serigne Saliou moom moo ñu boole ndax ay njabootam bu ñu réeroo bu mën a nekk ci ànd da leen di dajale ne leen ànd leen ngeen dem loolu moom moo ñu boole. macha allah Serigne bi boole leen ngeen bokk li ngeen di def bokk liggéey ci rôle yi ngeen di jouer ngeen siy daje tout le temps mu nekkoon li nga xamante ni moom mooy sa gel am ku ñëw nangu ko nga ciy jouer benn rôle boo xamante ni rôle bandi la comment tu as pu faire pour nekk ci kooku. waaw personnage moom daanaka xëy na nit ñi ñoo ko def comme yow ndax ñett yi la rek avoir le personnage conduire le personnage après lâcher le personnage ñett yi nii su ko génnee amagul dara fexeel am personnage bi soo ko amee fexeel nga liggéey ci soo ci liggéey ba pare fexeel nga simbi ko teg ko noonu ndax ñun ci aspect boobu la ñuy dox yàlla dimbali nañu bi ñu waxee personnage dem nañ gëstu malgré as tout suñu am ci expérience boole ko li ñuy jox ñu boole lépp fexee liggéey personnage bi ñu ko liggéey ba pare tamit yàlla def na lépp fex nañ mu jaar yoon defuñu à 100% ndax ay góorgóorlu rek lañu biñ ci paree tamit génn nañu dem defe leneen. génn nga si dem defe leneen mais sénégalais yi wala boobu la population sénégalaise génn ci parce que des fois peut-être nga génn am bët buñ la xoolee wala am luñ la wax te jot nga si dund dara wala. waaw personnage moo mel noonu ala kulli haal boo defee lu mel noonu forcé nit ñi dina am bët buñ la xoolee ñu comprendre nag dañuy jàpp ne xëy na benn personnage la def na ba pare na ci ñu comprendre am na ñoo xam ne bët boobu lañ lay xool donc récemment yàggul dara sama kër am na xale bu jigéen bu ñëw laajte na fi la jàmbur mu ngi ci biir dama ubbi sama bunt rek mu ne fu daw bari Serigne Saliou mu daw parce que daf la ragal quoi ravin dugg naa fa dem fekkee benn liggéey bu ma fa bu benn soirée bu ñu ma invité donc ma dem fa bi ma demee am benn maire boo xam ne daf ma doxee ginnaaw rek xëy na wax naa ko ci interview yu bari parcelle am na fa koo xam ne sama xarit la Ousseynou seen kër am na fa xale bu ndaw boo xam ne nii buy dekku ne ci kër gi suñu waxee jàmm rek bàyyi si dem naa ba këram seeti xale bi ñu jàkkaarloo rek doon jooy comme pas possible donc loolu noonu su fekkente ni yàlla dimbali na la ko nga def ko donc su fekkente ni def nga ko boo pare fexe nga génn ci loolu nekk ci lan parce que doomu aadama yi lay seetaan du ñu bëgg di gis même personne boobu sax liggéey nga ko soo paree génn ci nga dem nekk ci lan loolu am na projet bi sénégalais yi adapté ko bëgg série bi loolu donc yéen ñi nga xamante ni ne acteurs yi après avoir joué cela ban sentiment moo leen di animé. sentiment bu extraordinaire mooy li ma wax léegi ci Soukay mooy li may wax ci Aldo mooy li may wax ci Jo mën naa wax ci Pape Demba man moom laa njëkk a miin ko ñi ndax man ak moom yàlla def na bokk nañu liggéey ci yeneen liggéey des fois dama koy wax sax mais day bañ bu ñuy day ci jéegu ko man dama daan ñëw rek d'habitude noonu laa mel su ma ñëwee damay taxaw sama benn ko xaar ma war a def su ma ko defee ba pare gàpp na sama saak ñibbi na mais moom laxaat doo ko mën a sax comprendre ko fait nit la koo xamante ne nii maanaam mooy li ma wax ci Nabou Leye rek moom Serigne Saliou moo ñu boole comme ni ma boole ak Aldo ni ma boole ay jour ni ma boole ak kenn mu nekk nit koo xamante ne nii da lay firiloo te loolu dafa baax ci artiste donte nag ñun loolu suñu problème fu ñu nekk bu situation bi 10 mën na ko gérer mais parfois yàlla da lay boole ay nit yoo xamante ne nii lii làqu ci yow muy tuuti stress donc bu ñu ñëwee dañ koy dindi moom daf cee bokk noonu laa mel ak jour noonu laa mel ak noonu laa mel ak képp koo xam ne nii rek bokk na loolu série bi ci biir entreprise ak feneen fu mu mënti donc relation bu rafet relation jaajëf ñu ngi lay jaajëfal. maa ngi leen di jaajëfal Sénégal yëpp. jaajëf waaw merci jaajëf. léegi xanaa kese gisuma ko ku ko ëpp talent Sénégal. gisuma ku ko ëpp talent ci Sénégal jàngu bi du ko doxee du ko waxee.
il est talentueux ku xam fu mu jëm ku yàlla may xam-xam lu leer laa lay wax waxuma ko parce que sama xarit la wala parce que ñoo bokk si saalu déedéet ci aar laay wax gisuma ko talent te gars yi dinañ ko gis ci affaire doy waar parce que ku ko xamoon ci jéegu Bousso su la nee mooy jàngu ñuy lekk band non parce que foo woon wax yambar la foo xam nga tapé yambar bu la nee yambar bi tey moo nekk jàngu nga ne non il est talentueux. Macha Allah. Merci mon gars.